ay ca jërë ngeen jëf mbokk internet Sen Leader TV di amaan mbégte contentement bu baax a baax di nuyu kilifa diine kilifa da comme ça su ne ñu ngi koy defee ànd ak yéen sur les actualités gis ngeen nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy buntu Fatou de Gerte gis ngeen ndeysaan bagage yi noonu di ñëw loolu moom ku ko xool xam ne xorom la xorom si cin moom mooy loolu les forces de l'ordre waaw teel nañoo ñëw de teel nañoo ñëw lool sax lool mbaa la de Gerte teel a jàppal gaay xaar leen ko léegi-léegi fii si biir Sen Leader TV incha allah ñun nag yéen la comme ça su ne rek dañuy ànd ak yéen si lépp waaw dara du leen fi ëpp départ bu mbëri yeeg xam nga sorti yeeg mystique yeeg lépp incha allah rabbi comme ça su ne la dëgg nag war a jàkkaaroog mbokk yi prince njool mi indien bi doom yaay madame Naar fële ca Pikine ndax la dëgg dina résister face à prince ci kanam lay leer arène nationale ndax prince dina daan mag ñi comme ni ko Ada Fass defee si Eumeu Sène Sa Thiès defee ko si Modou Lo loolu yëpp tey lay leer incha allah rabbi gis ngeen ndeysaan la reprise des forces de l'ordre des forces de défense et de sécurité ñu ngi noonu ñoom dañuy ànd ak mbëri saa su ne gérer sécurité bi yoon bi ñi nga xamante ne nii dañuy raas dem aussi tamit waaw si lañ bokk waaw mi ngi noonu nag fii nga xamante ne mooy buntu Fatou de Gerte gis ngeen gaa yaa ngi noonu ñëw du xool situation bi fii nu mu demee xool ñi fi war a taxaw ñi fi warul taxaw xool ban yoon la ñu war a mën a jaar xool itinéraire bi loolu yëpp fii lay leeree si biir Sen Leader TV gaa yaa ngi noonu waa commissariat central bu Guédiawaye la di leen fàttali nag Guédiawaye nag léegi waaw commissariat central la pour ñi nga xamante ne xamuñu ko waaw di leen nuyu ñoom ñëpp les forces de défense et de sécurité ñoom ñi nga xam ne ñooy gérer suñu karange ñu ngi noonu ndeysaan gis ngeen ko noonu la de Gerte parce que asal la de Gerte nag démb gis naa ki nga xamante ne mooy le promoteur Ba Ndiaye nee naa la de Gerte jël na 15 bologu biir ki nga xamante ne moom mooy Salif Sakho tamit may na ko 5 bologu biir donc tey waa Guédiawaye dañoo war a mobiliser tey waa Guédiawaye war ñoo nangu waa Pikine na leen ci mobilisation loolu yëpp tey lay leer mais nag fii nag moom nga xamante ne mooy buntu Fatou de Gerte gars yi ñu ngi yëngal waaw gars yi tey dañuy lamb gars yi tey dañuy lamb gars yi dañuy lamb mais bu loon kenn nettali restez connecté restez escorté vaar yi tamit dina dugg tey incha allah rabbi vaar yi waaw bépp mara bi nga xamante ne waxoon na si combat la de Gerte prince bi rek tey xaar leen ma tey si biir Sen Leader incha allah rabbi waaw dinaa door ay vaar xam nga waaw comme ça su ne gis ngeen xale yaa ngi noonu di dem di jëli ay sarax dañuy compter nombre yu war a dugg booy bëri ngeen nag de arrière leen cey yëmba cey lambu cey sarax yi ndeysaan jigéen la de Gerte yaa ngi noonu no waaw kookan la moo mu ne ko siré bu lak kookan la awa bu lak la de Gerte jigéenam yi les bols de laax waaw lii li ngeen gis nii mooy boolu laax yi waaye la de Gerte wàcc na léegi duggaat maanaam li mu wàccaat gis ngeen laax yaa ngi noonu gars yi ñoo gérer laax yi léegi la gis ngeen képp ku si bokku rek nag gars yi dañ lay gën a de gars yi moom dañuy làmb tey waaw jox nañu instruction yi instant bii nii tey képp koo xamante ne xame wuñ la wala bokkoo si gars yi ñu génn la si biti ndeysaan lamb ji ay Lac de Guiers ay prince ay arène nationale gis ngeen de gis ngeen gaa yaa ngi noonu laax mi wàcc na léegi ay Guédiawaye de jatoo bi waalo moo ko war a génnee tey kii yabuñu parce que yabuñu léegi lan nga ma bëgg a laaj encore de plus non presse am na combat presse mais yow li xew si gouvernement bi moo xew si arène bi li xew si gouvernement bi moo xew si arène bi non salaamaaleykum def la président léegi presse ban preuve la def Mor Kangam preuve la yaa beaucoup yaa Mor Anta yaa Mor Kangam preuve la Mor Anta preuve
du preuve yaa day Mor Anta ah fii géej waaye am na kii am na suñu mbër bi. mais la moo tax la non c'est ci làmb jël président bu ñu xamul maire bu ñu xamul moo tax prince dugg si mu xamul grand prince xam na ko bàyyi prix da ngeen fexe nag xool na ngeen fexe ba da ngeen atte arbitre bi suñu yoon nekku si booy moo soxla na ñëw ñu dañuy taxaw rek da ngeen di taxaw rek di wax lu tax bu ñëwee ñu daan bu xeexee ñu nax ko da ngeen di taxaw kese ñu leen ñu am dul ñu prouvé 26 ans ak 20 ans bokkuñu carrière ñoo bokkul quoi niveau yi ñoo bokkul gars yi ñoo boole niveau yu bokkul fii ay boy sida ñoo fi nekk booy yu jàng am bac am BFEM yéen ñëpp ma lépp ci borom waaye tu vois te on est derrière Lac de Guiers 2 toujours derrière Lac de Guiers. bu sa Ketchup ngi noonu de bu sa Ketchup mbokk yi day lamb de bu sa Ketchup mii bu sa Ketchup ngi noonu bu sa Ketchup ngi noonu buuse ngi noonu ma ngay saraxe naa di buuse mi l'arrivée de Sa Thiès mbokk yi l'arrivée de Sa Thiès l'arrivée de Sa Thiès l'arrivée de Sa Thiès la ilaha illallah Salif ñëw na Salif Sakho est là Salif Sakho est là ñu ngeen di seen mu war a wutali arène nationale tey jàkkaarloo ki nga xamante ne moom mooy Prince c'est Leader TV ndax tey combat bi dina yomb ndax Prince day ñëw appliquer sa loi appliquer sa jeunesse sur ki nga xamante ne moom mooy le Jato di Waalo est-ce que Lac de Guiers dina taxaw tey xaar Prince mu ñëw bientôt lay leer fële arène nationale Lac de Guiers da nga jàppal benn mais nga sol loxo ya loxo gauche ba bopp ba nopp ya tànk ya laa ilaaha illallaah loolu mooy masa Lac de Guiers masaana Lac de Guiers masaana ñu ngi noonu ba tey c'est internaute Lac de Guiers nekk si jàppal benn bi Lac de Guiers a ngi noonu ba tey moom ngeen di seen c'est internaute de seen Leader TV gis ngeen ko noonu Lac de Guiers mi il est très serein, toujours serein même. Ce n'est pas aujourd'hui qu'il a commencé et ce ne sera jamais la dernière. Combat bu nekk ak nu mu koy ñëwee moom Lac de Guiers combat bu nekk ak nu mu koy waajee moom Lac de Guiers waaye musul ñëw ñu ne ko kii daa yaafus musul ñëw ñu ne ko kii liggéeyul musul ñëw ñu ne ko kii joxu lamb bu tër Lac de Guiers toj na benn nen toj ñaari nen toj na ñetti nen la ilaha illallah ma ko puusal am na loo xamante ne bëgguma ko fi Lac de Guiers mi tey dañ koo xabtal de Lac de Guiers tey dañ koo xabtal de nga naan puus leen oh Lac de Guiers très soin waxoon naa leen soo bi moom moo ko moom waxoon naa leen soo bi pour bu génnee dafa la ko boole waaye am na lu muy xaar lu xew am na lu muy xaar lu xew Lac de Guiers xëppoon na soo bi lan la soo bi dafa am lu si nekk wala waaye madame mu ngi koy seetaan depuis Foli depuis réewu Mao ndeysaan le Jato di Waalo face à la jeunesse aujourd'hui ma ngay cëpp dëpp Lac de Guiers ma ngay jaayu Lac de Guiers ma ngay jaayu Lac de Guiers tey lu xew Lac de Guiers ma ngay box lu xew la waaw mais lu mu nar waaye tey Lac de Guiers mi lu mu nar yow lu mu nar yow Prince am nga coow Prince am nga coow Prince tey am nga coow Prince maa xam nga si lu mu dugg Lac de Guiers mi tey neexul dara de Lac de Guiers jaayu na Lac de Guiers yuuxul na nee na leen man la nee na fii incha allah rabi day ñëw ñun ñëpp ma leen ko wax Lac de Guiers vous promet la victoire à Guédiawaye la ilaha illallah Lac de Guiers promet la victoire à ses voisins à sa famille jiw na ko boppam jiwal ko aussi da mbayam ba
la ilaha illallah. Ñëw. Lii lan la. Le Dagger promet la victoire à ses voisins, ses amis, ses frères et aussi celles de ses supporters. Billahi, wallahi, wa taala. Day ñëw. Day ñëw. Maa leen ko wax. Day ñëw. Lii la Dagger wax. Lii la Dagger teg si loxo supporter. Lii la Dagger teg si loxo ñi nga xamante ne ñoo koy safoo. Lii la Dagger teg si loxo ñi nga xamante ne ñoo koy tiitaroo. Moom la Dagger, le Thiatou du Waalo face à Prince. Bientôt pour l'arène nationale.